أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيوار لين زيار لين باخ باخ jaajëfal leen ci topp bi kon ñu continuer ak Ibnu Ashir gannaaw ba mu paree nag ca wàllu tahaara muy ak laab jàngale ko ci anam gu leer ci wàllu sangu farataak ay farataam jàpp ak i farataam ak tiim yooyu nga xam ne mooy laab yi incha allah nag mu ñëw ci julli ndax laab moom li ëpp solo ci li tax nit ki di ko def mooy julli ak donte ne sax dees na laab ngir laneen moo tax mu ne kitaabu salaati kon li mooy téereb julli dafa nag kitaabu salaati waaye li mu ci jublu rek mooy bunt boo xam ne dafay jàngale maanaa wàllu julli yi gannaaw nag day wax lu bëree bëri ci wàllu julli muy sart yàq muy ya koy yàq ak yu demee noonu yan ca sopp ak yépp kon looloo tax da koy tuddee rek kitaab ndax lépp loo aju ci wàllu julli moom yu ci bëree bëri dana ci wax maanaam balaa génn bunt bi dana wax yu bëree bëri yoo xam dafa aju ci wàllu julli bismillah mu ne faraidu salaati faratay julli sittata ashara fukk la ak juróom benn nee na moom ni mu wàññee faratay julli fukk la ak juróom benn ba ñu firi tasawudu sixaar nag dañ koo wàññi woon muy fukk ak juróom am nañu koy wàññi fukk ak ñett boo demee lu mel ne iziya wala yu demee noonu am nañu koy wàññi sax fukk ak ñeent waaye moom fukk ak juróom la wàññi shurutuha ay sartam arbaatun ñeent la muftaxara yu di yuñ aajowoo muftaxaratun yu ñu yu mënta ñàkk rek kon ay sartam nag moom sart dana ko leeral sax dana ko wax julli dafa am ñaari sart ya koy taxaw war ak sart ya koy taxaw wér dégg nga muy suróotu wujub ak suróotu sixa dégg nga sart ya koy taxaw wér nag moom daf koy wàññi muy ñeent bu ko defee kon mu njëkke ci farata yi ndax nee la woon farata yi fukk la ak juróom benn muy 16 ci lay njëkk ñëw takbiratul ihram yi mooy kàbbaru armal ba ca njëkk mooy kàbbaru armal mooy allahu akbar bi ngay njëkk a wax booy tàmbali julli gi kooku day daal di nekk farata kàbbar bi nga xam ne kon ca la ñuy tàmbali julli gi nga xam ne boo koy def da nga yëg say loxo kàbbar boobee day nekk farata wal xiyaamu ak taxaw laxaa ngir kàbbar ba waaw maanaam kàbbaru armal farata la waaye boo koy def nga taxaw taxawaayam boobee farata la kon tey boo toogoon bu boobaa da nga bàyyi ak farata même boo defee kàbbaru armal bi sax nga toog bu boobaa da nga bàyyi farata ndax kàbbar bi ci boppam day farata waaye boo koy def taxawaayam boobee bu fekk nga taxaw taxawaayam boobee day daal di nekk farata moom it nga xam ne kon foofu ñaari farataa nga fa wa niyatun ak yéene trois mu jooj def na ko sàkku bi haa ak moom muy julli gi ñaareel ba mooy yéene moom dañ ko war a lim sax mu njëkk ca farata ya waaye maanaam ni mu tegalee baax na teewul mënees naa wàññi noonu rek mu dem wa niyatu ak yéene trois mu jóg def na ko sàkku biha mu ànd ak kàbbaru armal ja nee na kon yéene mu yéene julli gi ba tey day nekk farata nee na yéene nag moo kàbbaru armal ñoom ñaar ñooy ànd dañuy lënkaloo dégg nga day lënkaloo kàbbaru armal ba yéene ak kàbbaru armal ñooy ànd fa ngay kàbbari armal fa ngay teewluwaalee yéene ja faatihatun ak faatiha jàng faatiha mooy alhamdulillahi rabbil alamin ba wala daalin ba tey day bokk ci farata yi mahal qiyaami ànd ak taxawaay ba
maanaam jàng Fatiha day nekk farata waaye ab taxawaayam it day nekk farata kon bi ngay jàng Fatiha mu fekk nga taxaw ba tey taxawaay boobee day daal nekk farata kon foofu it am nga fi ñaar ba tey bu ànd ak ñaar yee ak yéene day nekk juróom. war rukkoo yi ak rukkoo mooy sëgg jàpp ci say bëti woom sëgg ba tey day daal di nekk farata war rafu ak yëkkatikoo minhu ci rukkoo mooy siggi mooy boo sëggee ci rukkoo bi muy farata waxee subhanallah ba mu ñetti yoon subhaana rabbiyal azim bi xam di nga daal di siggi googee day daal di nekk farata kon boo rukkoo woon daal fay teggee daal di dem sujjóoti kon boo bàyyi nga ab farata déedéet boo rukkoo yi da ngay siggi googee farata la mënta yàq. was sujjóotu ak sujjóot bil xuduu'i ànd ak toroxlu ga waaw sujjóot rekk moom ak toroxlu la maanaam sujjóot ba tey day daal nekk farata mooy teg sab jën ak ca suuf daal di rot ca suuf teg say loxo say bëtiwoom ak say cati tànk. war rafon ak yëkkatikoo minhu ci sujjóot mooy siggi boo sujjóotee sujjóot moom boo ko defee boo diwut moom da nga siggi xanaa nga sujjóot teggee fa daal di tëdd waaye siggi ci sujjóot ba tey moom it farata la. wassalaamu ak sëlmal ba wax assalaamu aleykum ba tey day daal di nekk farata mënta ñàkk. wal juloosu ak toog la xoo ngir sëlmal ba maanaam assalaamu aleykum day nekk farata waaye boo koy wax fekk nga toog jotaayam boobee ba tey day daal di nekk farata. wa tartibu adaa in ak toftale ak joox fil usuusi ca ponk ya maanaam farata yi rek la ci jublu al usuus donte day firi fondement yoo xam ne mooy keno ya. toftale ak joox maanaam toftale maanaam tey danga commencé taxaw kàbbaru armal moo jiitu taxaw boobu moo jiitu ruko moo jiitu sujjóot moo jiitu sëlmal dégg mu toftaloo noonu nii day daal di nekk farata mënta ñàkk. boo doon julli commencé toog daal di sujjóot dem rukkoo daal taxaw nga xam da ngaa jaxase affaire bi bu waa kon maanaam sa julli googu du baax day yàqu. wal i'tidaalu ak yamoo dafay bokk ca farata ya mutma'innan di aji dal biltisaam ànd ak taqoo maanaa yamoo ak dal day ñaar yu xaw a nuroo te bokkuñ. al intidaal mooy nga bàyyi ba say cër yamoo temmoo bu demee ba yamoo nag nga taxaw fa ab diir bu dee ab toogaay nga toog fa ab diir bu dee ab maanaam bu dee toogaay walla taxawaay rek nga nekk fa ab diir boobee moom la ñuy wax al itminaan. buñ la ko doon misaal xam nga nee nañ la woon rukkoo dafay nekk farata boo rukkooyee da ngay rukkoo ba sëgg ba ku la gis ne keekat daa sëgg kon bu boobaa i'tidaal am na diir boobee nga fay nekk nag dafay nekk ak dal. boo siggee ci rukkoo da ngay siggi ba ku la gis ne keekat daa taxaw nekkul ci diggante sëgg ak taxaw déedéet dafa taxaw. bu ko defee nag bu boobaa i'tidaal am na loo fa taxawaat rek diir ba lu mu gàtt gàtt itminaan am na kon day ñaar yu xaw a jege waaye bu nekk ci ñoom dafay nekk farata. dangay gis koo xam ne bu rukkooyee balaa rukkoo baa yegg mu siggi bu siggee balaa siggi baa yegg mu sujjóoti bu sujjóotee balaa sujjóot baa yegg mu siggi loolu bu koy def yaa ngi bàyyi farata. dégg nga mu ne taabaa na topp maamun salaamun sëlmal bi ihraamin ànd akuk armal. bu dee maamum dafa war a topp ilimaanam ci ñaar
julli gi yëpp sax daf ko war a topp waaye da ci am ñaar yoo xam ne moom day waajib lu mënta ñàkk nga xam ne bu ko ca topp rek julleem googee baaxul kooku mooy armal ak sëlmal. armal ak sëlmal moom dangaa war a bàyyi ba ilimaan def ko nga doog ko def mooy kàbbaru armal kàbbar bi nga xam ne ci lay duggee ci julli gi kooko waroo caa jiitu ilimaan boo ci jiitee ilimaan bu boobaa yow maamoon sa julli baaxul. sëlmal it kasaalika noonu la boo ko njëkkee def ilimaan ba tey sa julli baaxul sa julli yàqu na ñaar yooyu moom waroo ko njëkk a def ilimaan waroo koo defandoog moom it dangaa war a bàyyi ba mu def ko nga doog ko def boo ko defandoog moom def nga lu araam boo ko njëkkee def sa julli baaxul bu leen ko defandoo def nga luñ sib it kon benn baaxu ci dangay bàyyi ba mu def ko nga def ko yeneen yëpp it noonu la booy rukkoo da ngay bàyyi ba ilimaan rukkoo nga doog rukkoo bu siggee ba nga doog a siggi nga tax da ngay topp ilimaan mais du cee gën a da nga koy defandoog moom loolu am na ñoo xam ne dañuy seen julli dafay gaaw dañuy defandoog yëpp ilimaan te loolu baaxul. waaw ñaar yi moom moo tax ilimaan ñuy bëgg kàbbaru armal mu gaaw ko def boo taxawee rek neel allahu akbar mu jeex bul fa nekk naan di neexal allahu akbar parce que am na koo xam ne booy allahu moom balaa jeex sax moom wax na allahu akbar bu yàgg taxaw di la xaar kooku pour nga dimbali ko yow ilimaan sa kàbbaru armal gaawal ko sinon am na koo xam ne moom ba fa nekkee di neexal balaa akbar ñëw moom nee na allahu akbar bu yàgg kooku yàq ak julleem yàqu na ndax yàqoo ko nag waaw asalaamaaleykum asalaamaaleykum waaw asalaamaaleykum boo ko waxee rek julli nga moom jeex na wa rahmatullahi wa barakaatuh moom c'est pas forcément mais boo ne asalaamaaleykum boobu loolu moom leer na julli ga jeex na gaaw mais bu yéexee rek asalaamualeykum wa rahmatullah am na koo xam ne du ko fa xaar waaw as rek moom nee na asalaamaaleykum bu yàgg kooku it danga koy xaw a dimbali ko mooy yow ilimaan gaawal ko allahu akbar mu gaaw booy sëlmal it asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah mu gaaw mais sinon bu yeexee rek am na koo xam ne moom mooy loolu. kon loolu mat naa bàyyi xel. niyatuhu akuk yéeneem iqtidaawun ak roy niyatuhu ak yéeneem iqtidaa ak roy iqtidaa rek la nag waaye cosaan la iqtidaawun la yéenee roy ilimaan yow maa moom bi topp ci ilimaan da ngay yéenee roy ci ilimaan waaw da ngay yéenee roy ci moom yéene googi ba tey day daal di nekk farata du mën a ñàkk kazaanik nii la al imaam fii xawfin ci jullig ragal wa jamhin ak jullig boole jumaatin ak ajjuma mustaxlafin ak ku ñu wuutal moom nag mustaxlaf la bind am na ñuy bind mustaxlif boo nee mustaxlaf mooy ku ñu wuutal mustaxlif mooy aji wuutu bu ko defee nee na ilima maanaam maamoom xam nga dalaa waxoon ne niyatu xuqtidaa maamoom dafa war a roy yéene roy ci ilimaan yéene jooju dafa nekk farata nee na kazalika bu dee ilimaan it ci ñeenti julli yi war naa yéene jiite gi waaye loolu nee na ci ñeenti julli yooyu rek ci lañ koy defee farata ci moom ci lañ koy sàtte ci moom kon ilimaan moom war naa yéene jiite wala war naa yéene ñu roy ci moom ci juróom yii nii ci ñeent yii nii mooy jullig ragal moom yaakaar naa du ko jàngale waaye danañ ko jàng ci téere ci kanam xam naa dama xawtul nag suñ jamono ji danañ ko mën a defal waaye maanaa ci buñ daan xare lañ ko daan def
dégg nga day mel ne kon tey bu doon de dañoo nar a song ab dëkk di xeex ak ñoom wala yu demee noonu ba tey danañ ko man léegi danañ ko jàngale ca kii téere yi ci kanam jullit boole moom it noonu yaakaar naa indiwu ko waaye moom it danañ ko jàng insha allah gis nga muy wax ni aljamu bayna al maghrib wal isha laylatal matar bu dee guddi gi dafay taw wala yu demee noonu ñu war a boole timis ak gee ba tey danañ ko jàngale niñ koy boolee ak jullit ajjuma ba tey noonu salaatu jumaatin dégg nga ak salaatul istixlaaf jullit wuutal maanaam mooy bu dee ne ilimaan dafa am ngànt ñu xëcc kaneen mu war a mottali julli ga la ñuy wax salaatul istixlaaf jullit wuutal kon léegi ki wuutu ñëwaat war naa yéene nekk gi mu nekk ilimaan ñu war a roy ci moom loolu nag danga koy lim mu nekk benn farata kon boo xoolee ni mu wàññee fukk la ak juróom benn ba njëkk ci faratay julli yi mooy yéene mënta ñàkk ci farata ci julli bu ñaareelu farata bi mooy kàbbaru armal ñetteelu farata yi mooy taxawaayu kàbbaru armal ñeenteelu farata yi mooy jàng fatiha juróomeelu farata yi mooy taxawaayu jàng fatiha juróom benneelu farata yi mooy rukoo juróom ñaareelu farata yi mooy siggee ci rukoo juróom ñetteelu farata yi mooy sujjóot juróom ñeenteelu farata yi mooy siggi ci sujjóot fukkeelu farata yi mooy assalaamu aleykum fukkeel ak benneelu farata yi mooy jataayub assalaamu aleykum fukkeel ak ñaar ci farata yi mooy toftale julli gi ni nga koy jullee farata yi maanaam toftale farata yi rek kon ci gàttal yéen lenn ci téere yi noonu lañ koy indee toftale farata yi maanaam moom nag dafa indi daal ne tartibu adaa in mooy ni nga joxee julli gi nga toftale ko waaw julli gi ni nga ko defee loolu nga toftale ko leeraloon nañ ko mooy taxawaay day jiitu rukkoo jiitu sujjóot jiitu toog fukkeel ak ñett ci farata yi mooy al i'tidaal yamoo fukkeel ak ñeent ci farata yi mooy ak dal fukkeel ak juróom ci farata yi mooy topp gi maamuun war a topp ilimaan ci armal kàbbaru armal asalaamaaleykum ak asalaamaaleykum boobu nag dangay gis ne bu dee tasawur si xaar moom la limutoon moo tax mu nekkoon fukk ak juróom moom nag mu lim ko mooy fukkeel ak juróom mooy ilimaan mooy maamoom war naa topp ilimaan ci ñaar ci kàbbaru armal ak ci sëlmal waroo ko caa jiitu fukkeel ak juróom benn mooy maamoom dafa war a yéenee roy ci ilimaan boobu nag da cee boole ne ilimaan it war naa yéene ñu roy ko wala mu yéenee jiite ci ñeenti julli yooyu ñu waxoon kon xam naa foofu lañ ciy taxaw insha allah Ibnu Ashir moom gis nga ne ay waxam dafay maanaam ay baytam dafay tënku waaye da ngay gis ne lim ciy dëxañ dafay bëri lim ciy dugal dafay bëri lool moo tax nga gis ne li ñuy jël mën naa tuuti waaye da ngay gis ne wax ji dafay bëri
parce que fi mu toll nii gis nga juróom-benn maanaam bayit la voilà juróom-benn bayit la waaye gis nga ne daanaka def nañ ci 20 minutes incha allah kon buñ ñëwaatee tàmbalee ci sarti julli yi incha allah lépp lu ci borom bi la ñu ngi ko koy sante lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.